بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف الحمد لله رب العالمين.
خليفه شنو ماك شنو خليفه راجي بابو كار فاي دي ماك شي بو ماني مين سي جتاي بي موم لا ندون خار نيو لا ليغي ني وني جوكو كادو مو بي جتاي بي bolomi laj babu fayne na gëna ko yu sante yalla jullu ci yott bi tedd bi imam axelen imam ablay axelen assalamu I'm going to go to the house. Imam Malik mu yoni momi tam imam bobu mi ngi tew imam sow ni dalu defat sala pour la nabi bismillah oh monsieur le rasoul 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 oh monsieur le Nabi ñu ngeen nuyu mbolo mi mané bismillah ci bismi bismillah ci bëss bi mu ñu nuyo nak ñu ci jital imam fay ablay fay di pay imam sa pay blan mos ak yeneen imam yi fi tew yeb di nuyu wa pay blan mos mune jital ci rakam ju bax ji di mam sen nyaay fonkama lol neena mu fonko lol neena mu jokko ci lol yenen xariti imane yi ak yenen xariti imamam yi ibu mane ak xar yenen xariti ibu mane yi omar sall jital ci omar sall yu su jural alaaju omar sall mo nga neere tok sa buntu nek ba cheikhou tal mi ngi ni tok alaaju keba nyaay bu bax mi ngi ni tok ak ñeneen ñi fi tew ñepp ñu leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci bës bi ci bës bi bës bi seen bës la bës bi nak seen bës la man lima ci am pour def rek moy mu ne moom day lim ci am pour def rek moy ubbi jotaay bi bismillah ñi fi tew ñepp neneen di leen wax rek bismillah di leen tatagal leen ñi fi tew ñepp ci tudu ibu mané ci tiru alaaji ibu mané mune alaaji ibu mane rakam ju bax la bu ko jox cër bu ko fonka bon nag mune doomam ji di habib su waree ngénte taawam lépp lu mu mun a def rek lu mu mun ko lu mu ko mën di fekk rek neen di la fa jógee teew moom habib nee na moo ñëw ba këram yëgal ci ko bës bi le nee na mu fonk ko lool nag def ko bàyyam nag ba mut sëg kon nag nee na mi ngi koy sant di ko gërëm ci bësam alhamdulilahi rabil alamin xale bi le yàlla na ko yàlla dundal yàlla na ko yàlla def mag def ko magam julit mu toog be kilifa bi fekke njëriñam ñu yàkk mi góor yu jigéen topp ci
So ñaari xalé yi
biñ len bolé ci farata yalla sunu ñu ñen bolé ni ci farata yalla sunu ah danaka yalla def nako mu def nako ñaanon na nit nam tam ne yalla ci doom yu takku juddu yalla ci ay doom yu takku juddu doom yu goor ak doom yu jigen dafa melni yalla nangu nañu dafa melni yalla nangu na ñaan nga ñaari xalé yu baax lañu ñaari xalé yu baax lañu de melna ni magni li leen edon mu na melni leen magni edon ñu ngi ci sen kelifa yi babakar demna sen kelifa yi babakar demna way ibong fi nak so ñu ngay ñaan xale bi yalla na dundu te barke xale bi le yalla na dundu te barke yalla na dundu te barke yalla na ci yenen dom teggu yalla na ci yenen ñu bokkum ñu bokal neek bay teggu yu goor ay jigen yu goor ak yu jigen ngay gërem famille bi di gërem nak njabar gi yeb ya amineku fi mo ya amineku fi mo yaay xale bu jigen mo yaay xale bu jigen bi ibu mané neku fi ibu mané neku fi moy baye xale bu jigen moy baye xale bu jigen bi bu goor bi xale bu goor bi xale bu goor bi ibu mané bayam ibu mané moy bayam ñu contane ci bes bi trop ñu contane ci bes bi trop baña gudal rek baña gudal rek niko mam sen waxe tay niko alaji mam sen ñay waxe tay aljuma la dafa xat dafa xat so ñu ngey gërem ñepp ñu gërem ñepp nak di sante ñepp mam sen alaji mam sen na lool la amon mo lool la amon pour wax dëgg jëf sall ñaari xalé yalla njabote yalla yalla barkel xalé bi xalé yi def ko borom jom def ko borom jom def ko borom xel def ko borom xel def ko julit def ko julit barku yonent yalla muhammad legui dañu émalé cadeau yi fi legui dañu émalé na cadeau yi fi rek be kamil bi jeex ba kamil bi jeex ñeen ñang fi ñu am cër ci bës bi ñeen ñang fi ñu xamné am nañ cër ci bës bi joxe ay cadeau yu garal nak ay cadeau yu gatt defé li dañu dem juma ci ko defé nak ci lañuy dem juma alhaji lamin sar alhaji lamin sar aksina legui aksina legui xaliti ibou mané alhaji lamin sar xaliti ibou mané la doomu ndeyam la ñun dañu bayyi legui rek imam yi ñu commencé kamil bi ñom tam ñu ñaanal leen yalla na yalla nangu ñaan yeb yalla leen fi yalla yagal may leen wër ak wërle barku yonentu yalla muhammad imam ablay fay bismillah wa imam ablay fay neena bala ñoo dugg ci kamil bi dañuy dugg ci kamil bi Imam solo ngi bi kamel bi ñepp wax amin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in amin rabbi ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin amin ya rabbal alamin bismillahir rahmanir rahim ya hamdi fillah ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين والذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون آمين يا رب والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما سمعت من أهل الكتاب سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى Thank you.
أقرب مال اليتيم إلا بالتي حتى يبلغ أشده أو ولا ولا عبد ولا عبد يا ولا عبد يا عبد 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 تعلم أن تفهم أن تبدينا Sociétés de l'intimité, Inch'Allah.
Assalamualaikum, my bro, nanga tuda. Paibu naka. So say, Abif Salam la. Abif suma korona, suma maga mo suma jawa. Okay, say lobo gawa si Besendi. Konya, kung piara baga ko, kung magdo po dito, ito ba yung yada ng niya kuwa? Ayun mo suma koro buba, ano ba niya? Konya, ina tama lang si Besendi yara ni siya. Thank you, Lambe. Thank you, Tuda. Ibrahim Adab. Abif Salam lah. Habib semua rakala, membokala, mereka pipeline sebenarnya kita leh. Pak Ali Umane punya apa Ali Umane? Wah, mungkin yang hari ini masih merok. Okay. Teh Desember lo cibu kawa. Ibu hana kontan direct. Dihabis semua. Ada bu Amir lah, Tegi, yang nenek di mana tempatnya, yang terkait dengan Julid, yang Arko sama ko, kontan ni sih lebih terus. Jadi mengendarai dua kontan. Yeah, yes, thank you for coming. Honorable. Yes. Welcome. Jam jam. Kontan ke film new oke. Bawa kontan atau. Abu gawat si Besi. Besbi, hana di nyan yala mei fan bukura gangguny am dapu julit ahan na ko hamne dapa njerin askan bir pa habib dom na sima manalaki pa pam dom ay kumajo kila na shaw mampaso na idah mapol wah ma gente habun na siya tuner na ko yeksi ko family gubi wala pam na mapol wala yam bir mampaso na idah mapol toj mana mam am gasit lama lama wah def na ko nyokalan toj mana papa mayam padi mana papa aisyah aisyah ya alam udah galpan ya alam udah galmi ni dan saya kontan di sana bahawa jadi nyanyi ya alam boleh ko alih bujukan am family berke bun si tanam mana juga saya dekat amin ya situ new talk beju wante beja amin amin thank you Man Elijah Sar. Sar. Wow. Lo uti fi panket. Unfortunate, jahe ne panket amu. Jine naka panket amu. Wana hanga ide. Baru panket di, jine nyar panket di jorek. Wow, okay. Aja ko kon yo Omar Salam, mana ye nuku ye hucu si fite. Baru mak Omar Salam. Yes, yes. Wae man te nama Omar. Sana Omar, bahana jine nji ham darah di kanan. Welcome. Habib Salam lah. Habib Mom semua berada lah. Saya di sini belok ibu bawa. Besar bikanya karena di kondok oleh Mama Jabar Bajar. So man mai se at magi Jabari Habib. Bawa ini dia Mom. Ya mi Mom dia kucing koro. Mom nyusun ya lah. Mandi Habib Mom semua rakan. Halebiya lah barangel ko. Air akan yugur, ambra kayu gigil. Banyak tope di kota Kali Jabar. Kalau dah kau menek aku ambar ke, dah kau menek aku am ham ham, dah kau menek aku am dini. Lalu dah lalai na nyanal mau baca. Di nyanal tamit singgoro adiam sinjai wah ya lambai kau. Ini sekarang makan makan apa? Mau sahaja di kota Rok. So di kau nyanal sudah pada akhir. Sigata lalu lah perusahaan ini wah sekali. Thank you, Jerry Jeff. Ya. Lo buka wah kontan kan? Wow. Kontan nanti terok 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 masih best. Bom semua raga kamu ubah lah. Di nyanal halabi. Yala parkir ko, yala dapat ko mak, yala dapat ko kilifa. Pakai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita nanti cepat betul. Masya Allah. Kita nanti cepat betul. Di nyandal.
mu dem bima am ci toma dal ma sha Allah ma sha Allah yalla di yanako yalla amin yalla way besu mom neexagum na dal waaw thank you yere yu habib yes tan nga re xeri nak lego leg dañ ne nek ne xaliss moy jënd nit ñi fam nga am ko ñoom waaw ci seli fi nak tay limay wax moy ne you have a long way to go ta papa moko liggé waaw ayo di ang ci tanka bi how do you feel at this time alhamdulillah I'm so happy right now definitely I'm so happy kontana tro ñu yalla ko yalla def mak amin amin jotté ba amin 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 rajeuf أو زيادة أو نقصان أو تعبير ما أمر
آمين. أو إذا غام بغير مدغم أو ظلال بغير بيان فاتركوا منا على التعامل والكمال والمهدف من كل الألحان وشكنا فضل من قرأه مؤديا حقه من الأعضاء والقلب والإسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلال والطغيان وأمننا بنا قدر المنايا منه الغفلة والكسلان وأمننا بالعذاب ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك
diko ñaan itam ñu tax ñu diko santa mu yokal ñu lolu tay gi nak bo ci sante yalla la mu ne habib ak jabaram neena biñu leen jëb bañu leen takale seen sey ba legi bës bobu ni gënon na bari ci ñaan gi moy sey bi yalla ci yalla def jamm mu barké yalla may len ci dom ñom jo xamne day nek julit yaakar nañ ne ñaan yoyu nongu nañu sey bi alhamdullilah rabbil alamin gisun ci dara lo xamne dañu tutal di ñaan yalla nak li ñaanun yalla itam ne yalla may ci dom yalla def na lolu ne liñ ko gërem ci lolu di gëna ñaan itam xale bi nga xamne moom lañu ngënte ni yalla nako yalla moy fa nu guddu yalla def ko mu muslim mu nekk julit mu top ndigal wajurom ya ibu mané nak mu na magam la mu ne suñu ne ibu mané useynu dabo ñu bari affaire politique lañu xalat de way dede ibu mané politique bolé wuñu de bala politique mune ibu mané dafa nekkon magam mune ibu mané dadi may magam jabar basine jay mune magam la doon seul moy ki ñu am dom ñun nak dabo kunda nyaa kunda ak mané kunda ben lañu habib nak domi bajenam mune domi bajenam moy suñu dom kon nak politique bolé wuñu ak ibu mané liñu bolé dal moy diiné nena dina ko xamne dafa yok mbokk gi ibu mané wax na ko né nena ñanga ñay ki nga xamne doom ma sa ak modou ki nga tuddé mu né ko ni ñanga ñay mom ak cousinam la mustapha yanti nena baba babu mustapha bu fay mi ngi fi mu ne xamna lu nek digeunte dabo kunda ak ñanga ñay li dafa doron bala politique politique ñew ci bir banjul ñi nga xamne am nañ fa tour dañu taxawuko ibu mané mo leen jité lepp lo xamne bindon nako wala ma taxaw diko wax ibu mané so mag la momay xeral nena yenn yi sax mo ibu mané ko day bindal mo ne kon administratif ak secrétaire sino doxal parti bi yeb ci lo xam la nekkon lepp lo xamne ñu ko doon jëflanté digënté parti bi ak bitim réew ibu mané moko responsable doon social national ba tay fimu nekk nonu amerika loxo ma ngi si udp xela ma ngi si udp ñëpp a ngi si udp te habib nag ñu ngi ko ñaanal yàlla habib nee na ma nga xamoon valuram jamono yi mu amee accident nee na jamono yi nga xam ne moom mi am na accident du mën a dem fenn am na ay soxla yoo xam ne maag ibu dañ ko waroon di dox
habib lañ daan yoni mu dem diko topoto mu am su contente lol mu ne am lañ ci yaakar ci habib yaakar gi yo xamne mom la am ci habib mu ne yaakar na ne mo am mo upp yaakar gi mu am ci bu mané lu war lolou habib khalel la ibu magla waye xal ak habib alimnaka haladiy limu doon xalel yeb mo jeufalante ak mag am limu jeufalante ak mag yi da fay melni mag ak mag ñoy jeufalante ñu ko ñaanal nak yalla may ko fanu gudda yaakar bo xamne mo lay am ci mom yalla nako yalla tabal mu ne fiile mu ne am parce que lo fi gorsi wala ci sa wala ci sa lu neexna gorsi wala barke rasul lay bo la kon bambar yi di ñi deggu ko yalla la jarle lolu bu wéru ko joxé yam sa taku sukur ya bu wéru ko joxé yam sa tandarma ya bu wéru ko bu julit joxé nga bay sa kër bay sa ndabar gi dem sa kasso ba julit ji fo mom gor ci to non Je suis venu à la maison. lolu yag la way ba ci sen kilifa yi ba sen kilifa yi nak kon ba parce qu'il feñal na ñangañ jaay mune ousenu feñal na ayratu ñangañ jaay doomi ni jaay ba fay mune ñangañ jaay doomi ni jaay ba bu fay la bisbe xatre way te ñu wax ni ko ñu wax sa jokalante wa bañ bisbe dafa xat rek de ko lan te ñu jokalante ni nga mel ak wa bañ ñu ak sa kilifa yi ak sa kilifa yi ak fi nga yaro bañ ak fi nga yaro sa bañ ñun ñepp xam na ñun ñepp xam nañu ko wa ci ñu dabal nga bëgg yaq xam yalla nako yalla defal ci barko yonent bi yalla mom su la naru ta fay du la liggey yalla bu la naru ta fay du la liggey lo te liggey yalla askan yu nak son nga ci son nga ci askan wi yalla lako yalla fay ci barka aljuma ji gala ñu tudatu ba la ñu tudatu wi nak ngenté bi ni xale bu jigen bi yaayam nekk yaayam nekk fi dafa tukki dafa tukki legi broda ma ngi ni tok broda ma ngi ni tok nga dem mo amé cadeau yaay bi dem mo yoro cadeau yaay wone ngeen ko def tayle sanya wone ngeen ko def mo am lu bëgg feñal rek bala ñoo delu wat ci wax ji mbolo mi imam abdoulaye fay pipeline mosque la naka na fi sante yalla ci mission bi tedd bi ne ni ngeen nuyu mbolo mi ñu nuyu nak suñu kilifa yi fi tew yeb dole ko nak ci alhaji mam sen ndjay alhaji omar sala alhaji keba ndjay suñu mak Alaji Babu Fay Alaji Cheikh Omar Tall Cheikh Omar Tall ak kilifa yi fi tew yeb nonu ñu ngi leen di nuyu di leen tatagal nak ñen ku nek ñu lay wacce rek sa waccu kay di feñal rek ne xata yu bes bi ak li dajé ci ñun motax suñu imam ratib imam Fallu Diouf tewu fi tay ji mo wara joxe khutba imam mahmoud aliou diallo lu melni ñaar ñu dajé ci mom sax ci mom xamul naka lay def mu dem tewal ñu fofu ñu tewal ko fi kon ñom ñooñu ñun ñoo leen fi tewal suñu bilal suñu bilal Alaji Cheikh Tall mu ngi ni tok wajumaaji yep ñew nañu comme niko Alaji Mam Sen Ndiaye waxe diko sant diko gëreum xalé bi nak di ngenté muy Habib bokk nañ ci ñiko yar ci pipeline mos mom ak ay magam
ak ay rakam ak rakam ñom ñep ñu ngi won sa daara ja ñu amé len bebu yagul sax rakam yi nga xamné wala ay magam muna xamu ñor ñoo ci mag de ñu nga america ay jigen lañu dama leen daan fekk ci seen kër di leen jangal di wone ne ñom nit diina lañu seen bay ku bax la seen bay ku am taxawu la ci ñom ci jumaaja nek suñu kilifa bokku ci Vice President. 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 Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mune ana joxu ñu ci jéggalu ci kaddu yu ma fi yëkati neena muy jéggalu nak ci kaddu yu fi yëkati da ay kilifa rek fa tok mune nak ay kilifa rek ñoo fi tok ñu nuyu imam yi ñu honorable alhaji ousmane dabo mune nuyu oncle babu fay ak suma gile mam sey mogam ju bax jele di mam sey ndjay mister ndjay mune goromo nga neul tok alhaji cheikh omar tall biñ koy may jabar kersol samba man ma football ci mom mi mo kutba seyba ñu may ko roxi ndjay doomi dem ci yalla ibou ndjay way ci gatal nak ko alhaji mam sey waxe ajumala dafa xat ñaanon na ne kamil bi bu pare pour jël kaddu nga gatal man nak ñaari mbaxana la fi toge ya ami bayam bay seni seka ak suma yaay aji loli seka ñoo bokk ndey ak bay alhaji badara fay di buyam di suma bay don bayam ma togal fi toge fi lolu mu toge fi lolu way togal fi di ya ami lig lim absen way toge fi nak ya ami lum fi nekut way mbok ak yepp ak fi way mbok yepp ak fi second ken desul ya suka yangi ni ya suka yangi ni ya seri ni ya jari ni ya seri ni ya seri ngi fi ndumbe ngi ni ndumbe ngi ni tok ñom modu seka ñom modu seka nga nak ñoo tok fa ci biti do mi ni ya ousmane seka do mu ni ya ousmane seka ci biti mi ni ya lewos mbok mu ci do mu ni ya lewos mbok ci biti mbok yepp ak fi ya amine wala mang fi wala mang fi kala mang fi gërem na mbolo gërem na mbolo mi sant na mbokk gi sant de kandori way di ñaanal doom ji nak yalla na tunda yalla na barke tero nañ ko alquran tero nañ ko alquran yalla nako alquran sam yalla nako yalla def alquran sam ko may ko fan may ko wërseul la yomi din way la yomi din kep ko fi tok kep ko xamne tok nga fi ak soxla ak soxla so fi joge bo fi joge yalla nako yalla fay fi tok ak febar tok ak febar so fi joge bo fi joge yalla na wër may li ñaan di ñaan nak mbolo mi mbolo mi gannaaw kaddu yi gannaaw kaddu yi dama bëgga gongé dama bëgga gongé fa am suñu yaay dafa am suñu yaay bu wañé ku demba di far sañan di far sañan di doon jabar doon jabar ci emoji ci emoji ci sé yaay seeni ci sé yaay seeni ci sé ko fi daw ko fi daw wono klo man wono klo ci juma fahad juma fahad man ci committee bi la bok ci committee bi la bok way légui lañ ma fi koy légui lañ ma fi koy ñu ma har del house ñu ma har del house ko wara defal 41 yasin balañ ko yobu ci balañ ko yobu ci juma ji kon ñu ngi jéggal ñu jéggalu ma ngi jéggalu ci kaddu jéggalu ci kaddu ya amé ni gërem goro yi gërem goro yi faté wona lolu wax na né néna wax na né ya amé wax na né gërem goro yi di len xassal di len xassal xassal ñaan xassal ñaan goro yo xamné goro yo xamné goro lañ goro lañ way mbokal way mbokal tudda nañ fi ay kilifa tudda nañ fi ay kilifa oncle mr mané oncle mustapha mané ibou mané ibou mané gis nañ niñ niñ melona gis nañ niñ melon ak babacar ndjay niñ melon ak alhaji babacar ndjay ko yalla yereem yalla ko yalla yereem djegal ko te djegal ko ngeureumat ñepp ngeureumat ñepp santat ñepp santat ñepp wax nak ak gorom bi habib wax ak gorom habib mu ngi koy gërëm mu ngi gërëm habib ñaanal du ko ñaanal di ñaanal doom ji di ñaanal doom ji way di ñaanal doomi bopam di ñaanal doomi bopam ci jaan ba mu ngi fi di magi xalé di magu xalé yi gërëm nañ ñepp gërëm nañ ñepp sant nañ ñepp wax ji nak wax ji su jubé bu jubé yalla ñu dimbalé yalla ñu dimbalé way lepp lu ci yaxu lepp lu ci yaxu nak mata dik doom adama la doom adama la ñu jéggalu ñu jéggalu allahumma salli ala sayyidina muhammad maam sen ngay neena jërëjëf alhaji amadou tall ak sina leg alhaji amadou tall ak sina leg ak alhaji ibou koor ñoom ñëpp am ci jotaay fa blé kenn dessut bala imam fay di feñal tour wi bala imam ablay fay di feñal tour wi imam sow imam imam dia imam dia
nga tej joxay bi ñaanal nit ñi ko mo imam mané mi nga xamné mom mo warone jité jotay bi tay Alhaji Ibou mi nga xamné yaramam neexul mo tax mu nekk America fim nekk ak suñu mbokk yi ak suñu amdi jamba yi nga xamné ñu ci téxa téxa wala ñu ci jafé jafé ak képp ko xamné amna soxla way wala ñu denk ñaan ya imam mom lay doone pour imam boko bolé ñaan yop def ko muy ben inshallah ko ñu wax ak lañu wax yépp inshallah way so nga mo defé ñaan yi ño wara mujjé ni ñu tassaro waaw loolu lañu def waaw kay dafa am keneen kuy waxati kon ko waxati keneen man ko imam johar boko mas naw bon bon ay ci bismillah la ñoo rapo mas boy yow sa kaw na jëm ngeen da nga jibi di de waaw waaw xamna lool waye limu bëggoon moy sama yaay jëlé def non dafa am cadeau gum bëgg saani bu boy nak waaw waaw Salat wala nabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci yow lay jikee ci yow lay jikee mané xamna yoy bajjen gi nak waye dina taxaw fess su eut ba wa da di wax pour wi waye nak ah suma demé te loy suñu dabo tok mu na ko fero mu na damay dem ci burtu bi ah lolou nak bu mu gënné dina yob son bop police honorable da pen lolou mu ko jëlé waalaykum assalam yamran ubi de gaay yi ñu na ngeen ñew gaaw ci tour bi gaaw tay aljuma la xanara bi amar sal ah ko ku yagne ko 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 tay tay le ala ko so ga bis yalla ko gisse yete ni ci sene considérable moy ci ñu gën tay bo xamé ma def na ya ci paragraph ci sunna la diko gërem diko santé ci téway parce que ni ko bis la am lo jot way yalla ko yalla fay yalla yalla tay ma ngi gërem bo rek ko xamé ya ci téw ya mu ne di gërem lay wonné dina wonné ibu ibu Mu nga America yaramam mo neexut yaramam neexut way motax mu dem ablay way ablay bi nga xamne moy imam momitam ak moy imam ci keur amé jaka ci keur momitam momit dafa febar dafa febar bugana bugana at least yo ñaanal len ñom ñep won len ne diga ñun ñep ci xelal ci ñom yalla len barkel len yalla barkel sen jogon Habib mom ken amul daral mom Habib ken amul lu mu wax ci mom Habib yalla moko yar Habib yalla ko yar fo right hand ibu mune mo ndayori ibu Habib la lu ibu di liggey ci rew mi bu fi ibi nekké bu fi nekut ci lo Habib la nekka Habib mo day daw yeb Habib moy daw yeb piste yeb régler na lepp ne yeb mo koy régler neeg bi neeg Habib mo koy amé mo defar yeb bondo ak ñun suñu borom bu baax la yalla ko yalla fay yalla ko yalla fay mo rakal ni amagal mom mo rakal ni amagal ni yalla len yalla fay ale yu baax len ale yu baax len te bokane ju bolen jappo len ju bolen ñu nekk ak ñu def nekk ñu ko def yalla len yalla barkel sen jigen ni yalla barkel ñu gor gor yalla len yalla barkel dina le tok ni ma na nga le tok toujours dafa joge be kawra dafa joge be kawra ali ñu ñew du xew rek du xew fi mum fi yalla ko yalla fay ko ko ci jabo ka ñu ngi ñu ñepp ñoko bokk way yalla ñu yalla boole fi amin yalla amin yalla yow musul Alaji Ibou Mané lañ ko tuddé yalla ko yalla tuddé yalla ko yalla barkel war ma am ci dëkk بسم الله الرحمن الرحيم عليك يا رب العالمين نحمدك ونستغفرك ونعوذ بك من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سلم إلهي ديننا صدر أقوالنا وفعلنا وأيدنا قهرا أو صلوات على أهدائك وصل على
منكم فالعداء والزلزل مهل كان قلت لنا من بعد مكارم كستا حسينا من يا حفيظ وقلبنا ولا يوتيب رفقا وعونا منك يا لطيف عالمها لواقع في امري فقد يا من اردت بدعائي فاجب واجل فرجا قبل طعامي يا ربي صل وسلم ابدا على نفس احمد اللهم يا ربي اللهم يا ربي اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا عن كل نفس وعيننا عن مسار محبتك وامنا على سنه وجماعه والسوق الى لقائك يا ذا الجلال والاكرام اللهم اكفنا بحلالك دارك واهلنا بفضلك عمن سواك بحرمه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والقادم لما سبق ناصر امين والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومن قدر العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الاخره وسلام بين فلسطين واسرائيل وسلام بين فلسطين واسرائيل وسلام بين فلسطين واسرائيل وسلام في افريقيا وسلام في غامبيا وسلام لنا والسلام على الحمد لله رب العالمين الكوميديا التي تبارك فاتيا سات الفاتيا يا يسال يا ركبي يقا ولا كليف ayere fu ya fatu njay neena gëna bi sante yalla julli sante mu ngi nuyu mbolo mi ya tabu njay muna babu kar njay muna magam ju bax la ku ko bëgg la neen mi ko ñaanal yalla yalla ko yalla jëgal yalla na deedu na flyam abibu tam sunu goro bu bax la bajjan mi jabaram ni ku bax la yaruna lelim ne geureum ñep ñu geureum ya ami saka ak ñabotu alam babukar njaay gi yep bay bayul kat di ñaanu yalla nak yalla ma ñu guddu fan ak wër xale bi yalla nako yalla dundal yalla dund ba di ko fekk muy takki jabar mu ne gërëm na gorom yëpp yalla jëf ya gëri jëf loolu بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من